الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba amul morom ñoo ngi santaat yàlla bu baax ji dillu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax ci lépp ci xéewal yëpp rek di ñaan tawfeexam di ziar Cheikh Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér naal yëpp yàlla na ko eggale te ñu ànd ko moom am ci ngërmal Serigne Touba barke Cheikhul Khadim ñoo ngi ziar kilifa ak barab bii di Saxum Touba .net waaye Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi di Cheikh Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaddim di am mbégte bu baax ci moom di ko ziar bu baax te di ko ñaanal tawfeexi Serigne Touba ci liggéey bii mu nekk di ziar soppay daara Saxum Touba yi nga xam ni ñoo ngi topp itam jotaay bi di jàpp ci liggéey bi di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp rek ci njàngat yi ñuy def. tey ñu amati mbégte lool dellusi ci jàngatu jotaay murid bi nga xam ne Cheikh Moustapha indil ñu ko muy talaata tolleek 9 mars 2021 mu indil ñu nag lu am solo tey wax dëgg yàlla ci ubbeeku gum ñu ubbi ci Kazu Rajab gi bis bu tedd boobu ak ci weer wi itam indil ñu lu am solo itam ci diggante sëñ Yéeri Jaxate maamam la mën nañu wax ni waaw maamam nga xam ni ca mag ña la bokkoon digganteem ak Serigne Touba waaye am ci teqantal ay leeral yu am solo digganteem ak sëñ Fallou itam ñu jàng ci lu bari indil ñu xuus ak ñun itam ci nelaw ki sëñ Mouhamadul Fadal muy bis bu yéeme bis boobu waaw ak itam taxaw seetlu bu mu def bu am solo ci taxawaay ak tolluwaayu réew mi. muy loo xam ne jàngee nañ ci yu am solo kon rek xanaa ñu ziar ci weer bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ci muy weeru rajab bi di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex Serigne Touba weer wi daal ngëneel yi mu làmboo yàlla na tuuru ci ñun bu baax a baax te barkeel lépp nag ñu delloo ko ci liggéeyal Serigne Touba kon itam Cheikh Moustapha ni mu ko waxee rek ñu jàng ci ne. Guddi gi nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab mooy Kazu Rajab nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko reñaane woon ba mu demee suñ borom jox ko julli juróom fukk niñ ko xamee waaye ba mu ñëwee ba tolloog Seydina Moussa mu ne ko sa xeet bi day dañooy lompoñ waaw dellul nga ñaan sa borom mu wàññil la ko ba sallallahu alayhi wa sallam di dem ba mat juróom mu resetee dem waaye juróom yooyu daa mel ni moom lañ la tënkal muy juróomi julli ci bis bi ñu fay la ci juróom fukki julli waaw nga xam ni kon suñ borom teraanga gi mu teral doomu aadama ak bëgg gi mu bëgg doomu aadama ak yërëm gi mu ko yërëm day feeñ fii waaw kon ñun ñuy jullit war nañoo santaat yàlla bu baax a baax ñun ñuy taalibe santaat yàlla bu baax ndax bis bii ci la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ ni ko sëñ Moustapha leerale kon muy la am solo ñoo ngi ciy ziar ñëpp diggante Serigne Touba itam ak sëñ Yéeri Jaxate mi nga xam ni mooy maamu Cheikh Moustapha Jaxate mi ak Serigne Touba mu indil ñu lu am solo loo xam ne jàng nañ ko tey mooy bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na ci tukki bi di nekk ci yoon bi mu daataan egsi maanaam nga xam ne sëñ Moustapha wax nañu ne sëñ Fallou maanaam yàkkamti woon a gis Serigne Touba sëriñam ba moo taxoon xaaru ko dafa dem dajajeeg moom ngir bëgg koo jébbal kaamilam bi nga xam ni moom la bindoon nga xam ni Cheikh Moustapha leeral nañu ne sëñ Modou Moustapha moom kaamilam demoon na Gabon waaw nga xam ni kon Serigne Touba ba mu ko jotee bég na lool bés boobu waaye sëñ Fallou gis nga ca bëgg ga Serigne Touba bëgg ga sëriñam yàkkamti naa jébbal kaamilam moom it. nga xam ni dëkk bu ñuy wax ñaxal fa la dajeek moom mook Serigne Yéeri mii di maamu Cheikh Moustapha nga xam ne Serigne Yéeri itam moom it dafa doon gàttandu ji sëñ bi waaw
nga xam ni indil nañu ne sëñ Yéeri ñaari bant la ko suñu borom dénkoon ñu gane si ginnaaw bi sëriñ bi jamono yi sëriñ bi nekkee ci tukki bi nga xam ni kenn ki ku góor la kenn ki ku jigéen ñu koy wax sëriñ Cheikh Fatou Jaxate nga xam ne foofu pas-pas boobu lu yéeme la waaw ndax nit moom bu amee doom ji jigéen tudde ko sëriñam rek pas-pas boobu rëy na daal nga xam ni yéene la waaw yéene la gu rëy a rëy nga xam ni jigéen la waaye sëriñ bi la ko tuddee am itam sëriñ Fatou Jaxate Fatou gi nag dàkkantal la dafa mel ni niñ ko déggee jàng ko ci sëñ Moustapha mooy seen waajur bu jigéen nga xam ni mooy soxna Fatou Basel mooy seen waajur moo tax ñu leen di dàkkantale noonu waaw nga xam ni sëriñ bi la leen tudde ñoom ñaar ñëpp bi mu jógee Xelkom Jaxate nag ngir gàttanu sëriñ bi mu gisee ak sëriñ bi ne sëriñ bi ñu nuyoo ba noppi mu ne sëriñ bi kii de muy sëñ Fatou Jaxate fekk sëñ Fatou Jaxate la àndal ne ko kii de sa ginnaaw la fi feeñ te yow laa ko tudde jébbal naa la ko àdduna ak alaaxira waaw ci noonu sëñ Fallou Mbacke ak si moom it waaw gisee ak sëriñ Tuubaa bëgg lool moom it waaw sëriñ bi itam bëgg lool sëriñ Fallou Mbacke yëkkati kaamilam jébbal ko sëriñ Tuubaa waaw sëriñ Tuubaa ànd ak mbégte lool ndax sëriñ Tuubaa xam nga ne kenn daawu ko jox dara mu koy laal lu mel ne xaalis ak yow lu dul téere bu tedd bii waxuntuma laak nag koo xam ni doomam lañ koy woowee mu bind kaamilam te mu ko doon xaar bi muy dem gis nañ batale bi mu ko bataloon ak maam Cerno Birahim ñoom ñaar waaw kon bu bindee kaamil gàttandu ko egsi ko gàttandoo ko loolu alquranul karim loolu mbégte gu rëy gu sëriñ Tuubaa di am la waaye gis nga sëriñ Tuubaa ni mu fi fasee kóllëre fii ndax bi ko sëriñ Fàllu jébbalee kaamil bi tasanteeg sëriñ Yéeri mii di jébbal sëriñ Tuubaa sëñ Faatu Jaxate sëriñ bi dafa jël loxo sëñ Faatu Jaxate jox ko sëñ Fàllu Mbàkke jébbal ko ne ko boole naa la ak moom waaw jël kaamilu sëñ Fàllu bi jox ko sëñ Yéeri Jaxate ne ko nga koy barkeeloo waaw kon nga xam ni lu am solo la loolu kóllëre googu kon itam foofu dañ fiy jànge ni gis nga mag ñi ni leen sëriñ Tuubaa daan boole kon seen daje boobu dafa mel ne du hasard lu suñ borom namoon la ñu jàngate ko fii nii kon ñu xam ni sëñ Cheikh Jaxate itam mi nga xam ni mooy waajuru sëñ Moustapha mi moom it moo jébbal sëñ Moustapha mi sëriñ maanaam sëriñ Fàllu sëñ Moustapha indil na ne sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko tudd bi mu ganee àdduna kon loolu rek ngëneel la waaw loolu rek ngëneel la waaw nga xam ne sëñ Moustapha sëñ Cheikh Jaxate mii nga xam ni mooy waajuram moo ko indi ci sëñ Fàllu tànnal ko tuddal ko boppam kon mag ñi gis nga fañ nekkoon comme ñoom ñu ngi dox toujours ci ak taalibe ndax daawuñ tànnal seen bopp tur sax daawuñ ko dox seen doom te yooyu dafa bokk ci ponk yi nga xam ne moo tënk ak taalibe waaw bëgg sa sëriñ ak jëfe ndigal ak doy loolu luñ la tànnal bañ a amuk tànn waaw te bàyyi gaaral ak yu demee noonu kon fii loolu dañ ko fiy jàngate bu baax a baax waaw lii nag lu ñu war a delloosiwaat la xam naa ni ndax wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom daanaka ni taalibe yi di doxee da ngay am sa sëriñ sax du xam ni yor nga soxna du xam ni am nga doom du la xamal dara te kon loolu ñu war ko jànge fii ndekete mag ñi ñoom seen turu doom sax daawuñ ko tànn waaye gis nga sëriñ Fàllu jël sëñ Moustapha mi tudde ko sëñ Moodu Moustapha waaw ba noppi dalal ko alxuraanul karim yamu ca tegal ko ci ne jàng xam jàngul xam loolu moom lu leer naññ la waaw macha allah sëñ Moustapha kon ñun ñi ànd ak moom gis xam-xam beeg fit beeg jom jeeg pédagogie bi ndekete fii la mën a jóge ndekete waaw lii moom ndekete fii rek la mën a jóge ndax sëñ Fallou bu ne jàng xam jàngul xam loolu mooy wane ne sëñ Moustapha bi muy leeral tukkeem bi nga xam ne tukkoon na ko Arabie Saoudite bokk ak ay prince di jàng dong moom faculté bi mu nekkoon ñu fay jàngandoo mu fa daan raw kon xam nga ni tudd sëñ Fallou gi ak waxi sëñ Fallou gi barke boobu moo ko topp ñu ngi koy ñaanal yàlla na sax te lim bëgg namm ko ci sàq mi ba liggéeyal Serigne Touba duppee studio bi Serigne Fallou Mbacke yàlla na ko Serigne Fallou wuyu bu baax a baax a baax a baax a baax
waaw kon bi mu ko dalalee wax ko loolu jox ko sëñ Karim Bousso waa Mbusoobe gis nga waa Mbusoobe ñoom it xam-xam bi macha allah kon loolu wax dëgg yàlla leeral la bu am solo bu ñu jàng tey ndax nit ki booy ànd ak moom te itam di ko bëggee nekk ab soppeem mu doon kilifa war ngaa xam ci moom astuut te loolu indil nañu ko tey waaye mu indil ñu bis bu yéeme boo xam ne muy nelawuk Serigne Fallou nga xam ni bis boobu jàngati nañ si lépp a jaxasoo nit ñëpp a jaxasoo ndax xam nga koo xam ni dafay nekkaloon lislaam ne nekkal fi Sénégal ne maay Sénégal kenn daawul ñëw te sa aajo du faju muy wàllu nguur geeg nit yi diine jeeg nit ki nga xam ne xamu la nit ki xam ñëpp rek sëñ Fallou Mbacke ku ñëw mu jox la nga giijal daawul boddee nga xam ni jikkooy makaarimul axlaax yi mu yoroon ku mel noonu sëñ bi bu ñu demee ba xëy bis rek ñu ne nekkatu fi war na ñoo xam ni bis booba tiis na nga xam ni sëñ Moustapha mi ñu ko décrire ndeysaan bi ñu indee jeunes yi yooyu nga xam ni ñëw nañ ngir mettre ordre garder nit ñi ñoom bu ñu wàccee sax ak seeni fetal ndeysaan dañ doon jooy waaw ngir demuk sëñ Fallou taluñoo garder kenn kon bis bu yéeme la woon waaye nag kullu nafsin zaa'iqatul mawt kon loolu moom du jaas waaw te itam ñoom dañ fiy nekk di liggéey seen liggéey bu ñu noppee rek daal di dellu seen bërëb kon muy la am solo nga xam ni wax nañ ne keroog nit ñi ndeysaan bassin bi bu nekk buntu kër sëñ Fallou Mbacke nit ñi daan nañ ci tàbbi sax ngir tàggoog seen sago ndeysaan mel ni luy xaru waaw nga xam ni wax nañu ne sax benn belge bu ñuy wax Abou Bikrine Diop boo xam ne Ndar la mujjoon dëkk kon fii da ngay xam ne ndeket tubaab yi yàgg nañoo jébbalu taalibe sëñ Fallou la woon waaw moo doon dugg ci bassin bi di sauver nit ñi fa dugg di leen génne waaw kon ndekete tubaab yi yàgg nañoo jébbalu waaw yàgg nañoo jébbalu si ndeysaan waaw muy lu yéeme loo xam ne jàngal nañ ko tey waaw lu am solo itam muy Serigne Touba xam nañ ni bi mu nekkee Gabon ña ko fa fekk ñu néew la ak biñ ko fa daan fekk di xam ni sax Serigne bi mi ngi dund yaakaar naa ni xaw naa defub diir sax waaye sëñ Moustapha indil ñu lu am solo ndax daanaka taarix moom ñu bari xamuñu ne sax ku mel ni sëñ Modou Lo Dagana lañ daan lim ne moo ko njëkk a fekk foofu Gabon ginnaaw bi mu ñëwee maam Cheikh yóbbu maam Cheikh Anta mu fekk ko fa waaye kon sëriñ Ibrahima Bassel mii ndekete mooy ki ko njëkk a fekk Gabon moom moo njëkk a fekk Serigne Touba Gabon waaw sëñ Moustapha leeral ñu ko muy lu am solo ci histoire waaw kon loolu lu mot a jàpp la lu mot a xam la. bu mot a xam la muy lu am solo kon ak cant la biñ ci jàngee loolu nga xam ne histoire Serigne Touba moom li may wax rek saa boo dee déglu waxtaanu ci Serigne Touba da ngay xamaat histoire jàngaat ko muy lu am solo luñ fi jàng tey kon nga xam ni fii mag ñi Serigne Touba jaraloon nañ lu ne jamono yi sax ñi dem Gabon fa Serigne Touba nekkoon buñ lay wax nattu ya ak mettiwaay ba ngir egg foofu. da ngay xam ne jamono yooyu du woon caaxaan ngir nga egg foofu te mu wóor leen itam sëriñ bi mi ngi ci loxoy tubaab yi nga am fitu sëñ bi di dem di jàllantu ba egg fa sëriñ Tuubaa nekk yàlla nañu yàlla fayal mag ñi bu baax a baax te taas ñu seen barke. sëriñ Moustapha indil ñi itam taxaw seetlu bu am solo mooy photo wala affiche yi nga xam ni dañ koy def ci site internet di maanaam di annoncé mën nañuy annoncé nag ab jibar wala ay garabu olof wala yoo xam ni méngoo wut ak sëriñ bi jël photo kilifa def ca wax titre bu garaaw ndekete boo ko cliquer sax lañ fay wax bokkut jotewut ak dara kilifa googu waaw ba jox na ci exemple benn affiche bu mu gis ñu def ci sëñ Abdou Karim Mbacké waaye ñooñu war nañoo taxawaat seetlu bu baax ci li ñuy def ndax kilifa kenn du ko fawee te kilifa aqu kilifa wóorul waaw koo xam ni sëñ bi day fees dal ak baatim jaamu yàlla ak meram day wala di ko def foo xam ne waru faa nekk ngir poñatum àdduna loolu lu jar a seetlu la waaye foofu da nga fiy gis oyofu diin ak nit ñi ak seen ñàkk a faale dara léegi ak li leen àdduna ak alal jaral léegi waaw maanaam am looy jomb jamono bi nga koy def di xalaat ne lii ngay def day sëñ bi dëppoo wut ak lu baax nga ne ko fa ñukk waaye déedéet la nga cey am ngay xool waaw
ay jabar ak yu ne nga xam ne lu yéeme lay doon. kon lu mat a bàyyee xel mi ngi ni ci mbokki taalibe yëpp nga xam ne dafay mel ni yamatul foofu sax waaw ba léegi mi ngi aju sax maanaam photo kilifa yi dañ ciy jànge ne maanaam fu mu mënti nekk rek bu taalibe bi xamee ni lii yelloo bërëb bi yelloo wut ak photo sëñ bi rek waru ko faa def loolu dañ ko fiy jànge muy lu am solo lu mat a bàyyi xel. beneen taxaw seetlu bi mooy sëñ Moustapha am jàngat bu mu def ci tolluwaayu réew mi nga xam ni li fi xew umpul kenn nga xam ne ndeysaan ñu ngi masowu ñi ci ñàkk seeni bakkan seeni waajur ñu ngi leen koy jaale bu baax te xam ni wax dëgg yàlla buur bi mooy dogal waaye situation bi lu mënoon a ñàkk la waaw ndax topp loo xam ni ñëpp xam nañ ne bëgg a faagaagal benn nit la wala teg sa tànk ci lu dul dëgg loolu lu yéeme la ngir àdduna kese loolu lu doy waar la ñeme ay deret tuuru si say loxo sëñ bi loo xam ne di nga ko lay ak sa borom ndax faw mu am responsable waaw faw mu am responsable kon mu def jàngat bi nga xam ni njiitu réew mi dellu na ko ginnaaw ci ay propos ak ci liñ ngànkoon nga xam ni gis nañ délégation yi dajale na këru diine yi ñoo leen yónni ne wax nañoo moom mu ne dina bàyyi xel ba mu génnee mel ni lu junj loolu ne mel ni intervention bi ñu def moo tax mu bàyyi waaye buñ ci jàngatee ñun ñëpp tey wax dëgg rek xam nañ ne loolu taxul mu dellu ginnaaw ndax lu tax ndax ginnaaw avant loolu ay kilifa wax nañoo moom mu lànk jàpp fi mu jàpp kon ce qui veut dire que bu demee ba dellu ginnaaw population bi nga xam ne ñoo jóg nag te li leen tax a jóg lu mat a taxaw seetlu la du Ousmane Sonko rek de ay série de frustration yoo xam ne sëñ bi yu yéeme la muy ñàkk wax dëgg goo xam ni yow jiite nga ko ni te doon wax dëgg mu ñuy jiite ñëpp ndax loolu fu leer lañ koy teg duñ leen tuumaal di def ay ndëgg sërëx yoo xam ne ngir faagaagal ay nit ku la neex nga jàpp tëj ku la neexul wala koo xam ne jàpp na am na intention politique jàmmarloog yow nga jàpp tëj muy lu leer nañ di tëj nit ñi ku manifester nga tëj tàqale koog njabootam sëñ bi tàqale koog ñu bëgg ak ay doomam te yow say doom yaa ngi leen di kokolaal yaa ngi leen di nebbal ña nga ca États-Unis di fowee xaalisu réew mi xaalis bi nga leen di dundale sax di xaalisu réew mi yow nga jàpp nit tàqale koog ay doomam sëñ bi mën naa am anniversaire doomam li ñuy wax wala bis bu doomam war a def examen wala yu demee noonu wala bis bu doomam baayam war koo taxaw sax du ko fekke ci ay yu ñàkk fayda yoo xam ni da jaay doole la ak toroxal nit goo xam ni feeñ na sëñ bi salfaañi institution réew mi jaay ressources naturelles réew mi ndóol mi wër ci Sénégal sëñ bi askan wi yëpp di jooy ba noppi itam nga tegoon loi yoo xam ni sëñ bi loi yi nee nga kenn du def lu ëpp trois mandats ñu jekki-jekki mel ni loolu da nga caa dellu ginnaaw te nit ñi bëgguñu ko ak scandale yi nga xam ni sa gouvernement ñu ngi koy def sëñ bi ministre yi ku ñu ne sàcc na lii ba ñu teeral ci wax jooju keneen def loolu ñii di def ay faux billets te tooguñ ca kaso ba ñii di menacer nit ñi naan nañu génn dóor leen ay jaasi ku fi wax ku deful troisième mandat ñu dóor la ñii di wax ay waaso sëñ bi loolu yëpp nit ñi boole ko di muñ ku gis li génn keroog xam ni nit ñi dañoo déterminé woon te bu delluwul woon ginnaaw musiba gën a am waaw kon lii lépp boo ko dajalee moo waral loolu waaye nag dafa mel ni yàlla suñ borom buy defar day yàq loolu jànge naa ko ci ni ko sëñ Moustapha indee lu tax loolu lii li mu jur am na yoo xam ni wax dëgg yàlla yu baaxul la mooy ñi ci ñàkk seen bakkan faatu waaye loolu responsabilité war nañ ko situer nag bañ koo bàyyi rek mu dem yàlla mooy dogal waaye dafa am yoo xam ni boo ko nëpp-nëppalee baaxul ci dëkk bu dee policiers yi ñoo rey xale yi ay bal réel ci ñun manifester ñu yorul arme nga àttana yor ay bal réel
te xam nit bu meree fi muy toll wala bu tiitee fi muy toll mën naa def lu mu war a def bu doon ay bal banaa kenn du faatu ndax force de l'ordre yi bu ñu tiitee wala dara mën nañoo def sax loo xam ne duñ ko tey responsabilité nag ka leen fa yabal ki ŋànk mbir na du ko bàyyi na xoolaat boppam waaw ak yàq gi nga xam ne yàq nañ ko ay nit ñoo xam ne ñoo amoon seen alalu bopp ndeysaan yooyu yëpp gis nga li muy jur waaye économiquement gis nga liñ ci perte réew mi kenn xëyatul kenn liggéeyatul sëñ bi mën na am sax ñoo xam ne war nañoo faju ji ndeysaan nekk ci diggante dund ak dee mënuñoo faju ji xoolal lii lépp lim jur sëñ bi waaye li gën a doy waar nga ne da ngay def couvre-feu ngir feebar bi dafa yéeme dañuy bal nit ñu dajaloo te wàllante bi day gaaw waaye xoolal keroog li nga causé nit ñi dajaloo sëñ bi bari ba dee foofu wàllante bi nu muy mel kon dafa am yoo xam ne laaj na taxaw seetlu boo jiitee réew di yërëm sa askan ngir yàlla ku nekk de di nga jàkkaarloog sa borom ëllëg waaw responsabilité ku ko lijjantiwul fii lijjanti ko fële bu la ci gënal rek nag leneen liñ ci jàngate ci ni ko sëñ Moustapha indi mooy am na ci loo xam ne wax dëgg yàlla baax na muy lu positif mooy askan wi jàngeen nañ ci ni Sonko def droit nit ku bëgg a salfaañe say droit nga taxaw xeex ba loo ci góobee gar ko ginnaaw loi moo la may yow député kenn mënu laa woo te dinduñ sa mbalaan ñu kiiraay ñoom ñu xam ko wér peng ba noppi di la woo kon lu ci xew ñoom ñoo ko waral waaye nag ñëpp yeewu nañ ci loolu léegi ne citoyen dafa am droit warta ragal ki koy convoqué dafa am droit yoo xam ne dañ ko ya àq ak yelleef nit ñi yeewoon nañ ci xame nañ ci lu bari respect bi war a am entre force de l'ordre ak citoyen nit ñi yeewoon nañ ci léegi ndax ku ne gis na keroog bi manifester bi ñu bàyyee Sonko nit ñi di saafonteeg ndeysaan seen frère policier seen frère gendarme ndax gendarme bi ngay gis mu toog frère am mi ngi ci manifestant yi bu ñu paree ñoom ñooy ànd ñibbi seen kër baay léegi kooku nan lay dóori kii bal yow ma ca kaw ngay joxe ay ordre sëñ bi ne nañu dóor ci kaw kii ay lacrymogène yow xooloo grade bi nga toll ak poste bi nga toll war a yërëm nit ñi déedéet yaa ngay xool kay luñ la yokkal wala promotion buñ lay defar jaral na la nga faagaagal sa askan. léegi ñu xamante itam ndekete yoo peuple bi mooy souverain Sénégal yow nañ ci bu baax kenn mënatul tax bañ nelawti léegi ku yabu di wax loo xam ni dëgg la di def loo xam ni dëgg la ndax plan boolal xam nañ ko te itam boo lalee loo xam ni du dëgg dinañ génnaat ne la par force du am loolu moom kenn mënatu koo dindi ci réew mi léegi kon gis nga lii yu baax yi muy jur léegi waaw saa yoo tegee loo xam ni wóor na ni fa mu jëmal baaxul dinañ génn ne la dellul ginnaaw waaw ba noppi itam lu am solo gis nga ndekete yoo espionnage bi ñu daan def nit ñi di déglu ñi di te téléphone di teg ay appareil di localiser ay nit ñu bëgg a déglu buntu kër Sonko appareil yam fa tegoon nit ñëpp xam nañ ne léegi dañu espionner nit ñi di leen déglu loolu sax kuy julli l'islam daf la ko tere loolu am na ñoo xam ne bu eggee fenn fi peut-être ñooñu war nañ koo def seen liggéey waaye bëgg a déglu 16 millions de sénégalais ku waxul lu dul noonu si yow nga fekk ko biir këram sëñ bi toroxal ko tëj ko loolu yàlla buur bi tey ni mu teral doomu aadama ni mu fonkee doomu aadama yow doomu aadama nga ne yàlla yow ki nga sàkk def ko doomu aadama fonk nga ko waaye man dinaa ko toroxal ndax suñ borom dina seetaan loolu déedéet du ko seetaan de te lu waay rendi sa loxo lay nàcc loolu olof wax ju wóor la lu waay rendi rek sa loxo lay nàcc kon muy émission bi tey di lu am solo sëñ Moustapha ñu jàngati yeewootee ci ndax pédagogie bi macha allah ñoo ngi santaat yàlla bu baax di sant yàlla mi nga xam ne delloo si na jàmm ci réew mi yàlla na jàmm ci sax wasalaamu ala man intamahul huda ni ko sëñ Moustapha di waxe sëñ Tuubaa jàmm moom ci ak njub rek lañ koy amee da nga koy yéene di ko wax di ko jëf tege ci woon wa say dem nag waaye boo defee lu dul jàmm ba noppi bu nit ñi jógee nga ne nit ñi dañu ay terroriste ak nangam sa population nga leen di accuser terrorisme mel ni duñ say doomu réew mel ni li ñuy kaas yow waruñ koo kaas waaw
yow mi salfaañe seen droit nag, yow mi leen jàpp di leen di dóor nag, yow mi leen jàpp di leen tëj ci manifestation feeñal seen naqar nag, yow lan nga yow waaw. kon daal ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax ci dalandi gi am te di ñaan suñ borom mu yokk, di santaat yàlla bu baax di safoo ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi safoo ñoom it, di santaat suñ Moustapha Diakhaté bu baax a baax. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma